asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu bàyyi sunu maam Serigne Sam Moustapha Bito ñu gën koo xam Serigne Sam Ndoka mu nekkoon ku ràññeeku woon lool ci dëkk ci daara jooju di Ndoka moo tax ñu di ko dàkkantale Serigne Sam Ndoka ndax dégg neen tey ci Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad mi wax ba ne Serigne Salif Mbacke bi muy indi Serigne Sam fii ci Ndoka daa dajale mbooloo mépp ne leen murit saadixa ngi borom xam bu mag ngi it ñu rafet ci njort baax a baax ba ci Serigne Abdou Samane Mbacke Serigne Sam comme ni mu ko waxee te it jëmm ji nii dara ñu ko lu alxuraan ak xam-xam si day Serigne Touba te it nekkoon jëmm joo xam ne jaxasoo soppi la te kenn mënu koo soppi bëggoon itam ay dongam lool fonkoon leen aj leen ca kaw dongam du xiif du mar du rafle leen rek firneel na ko mbooloo mi fi daje tey nga xam ne Ndoka njàppandal kom fépp Serigne Saliou Mbacke rek mbooloo juwee na fa ngir teewe si bisam bi ngir gunge ko ci këram gu mujj kon Serigne Sam Mbacke yàlla na ko yàlla fayal njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla suñu borom bi teg loxo bañ mën a aw ci seen tànki waajur sant ñu gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala